Assalamu alaikum mbokki andal chaîne YouTube Daray Al-Qur'an. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal ci chaîne bi comme ni nga baxo def toujours ci leçon yi. Xam ngeen ñi ngi tollon suratul bayyinatu jangone ci ñaari leçon te ñoo ra jël ñettelu leçon bi. Di leen jaajëfal bu baaxa baax ci abonné yi di la wax bu dee tamit da ngay dogal def ci vidéo bi nga abonné ci chaîne bi partagé ko ak ñeneen ñi mën ci jot. Bu ko defee rek ndajam ci table bi ci téere bi ba ñu xool leçon bi tey comme nan ñu ko gisee xam ngeen kay suñu leçon bu njëkk bi ñu ngi yemoon wa zalika dinu khayima tey ñu war a continue innal lazina kafaru min ahli alkitab fofu ñu war a tàmbale tey comme nan ñu ko gisee innal dafa am sidda innal lazina kafaru dafa am xëcc mina gis nga mina li dañ koy booleeg li alif gi dañ koy booleeg ah gi mina kenn wax mina ah mina lil kitab innal lazina kafaru mina lil kitab dama ci taxaw gis na fek dama koy boole mina lil kitabi wal mushrikina fi neri jahannama gis nga jahannama boo xoolee dafa am sidda jahannama khalidina fiha dafa am xëcc fiha ulaika hum gis nga ula ni nga xëcc laa gi gis na dafa am xëcc bu baax a baax a baax ulaika hum sharrul bari'a sharrul dafa am sidda ba pare ñi àll gi day ñëw sharrul bari'a dafa am xëcc bari'a ndax lu tax ñu si taxaw naan bari'a muy maanaam fii tatoom gi di ñu si taxaw bari'a kon ñu yem foofu ñu jaaraat si innallazina kafaru mina lil kitabi والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة innal lazina kafaru mina lil kitabi wal mushrikina finneri jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bari'a wala sama jaaraat si beneen mu gaaw innal lazina kafaru min ahli alkitab fii du taxaw kaay di damay jëlaat fii kon
من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم باتاي فيدو تاخو كاي كون ماغي جيلات ناخ داغي داغ دي نوي ما تاخ والمشركين في نار جهنم خالدين فيها في تاخو كاي مينيسكا أولئك هم شر البريئة كون بوغي ديفاي تاي ليسون بي لولو موني كون ليسون لي ديسون سي سورة البين بوغي ديفاي بوس با نيو جيلا سي يينن بنين اي بوغي نان سوغو مو دوغا جيخ كون دي لي ديك داجي بنين فيديو تي بنين ليسون ان شاء الله ربي دي لا واخ ويل دي ابوني واي تامي دي امي سونو فيديو دي بارتاجي بور نينن من سي جوت دي لين ديك داجي بنين فيديو ان شاء الله ربي دي لا نين جيف.